bis bu nek may wara jëne défense wowo dëgal légui man fuma wara outé xaaliss ci dara ba la wara dem jangal xalé am xaaliss mota mané pour ngeen déllu ci dara ba wowo lañ ko déggé ngeen dér lañ ko déw ngeen nek ci bénna man am nga dar la dimbélé fi bu dimbélé Allah ya métier ci rek lam la dimbélé fofu non mota mo wax leen pour ngeen dem ngeen déllu dara rek ko xamna ya nak gën nga digël bop nak buma la gëjé ni sa bop lu mel ni da nga digël bop nak yow mon kay harar rek ma yow mon kay yow duma la wadara yow yow jaar laaj du la door nak yow ñene yow nak yow ñene yow do mëna def ni ñene yow rabbi ci la ñu wax mala wax nga ci sa gëmëm guddo comme sa nga rek comme dix ni ha tok leen ci rek buma lay wax kay sen ko mëna dégg mon kay ñu tém da ko munte deg ak ngeen tam sey wul demand wa ni ngey ligey wel dem ni ngey ligey wel ke sem bo da ngeen demé hal wa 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 da demé wa bo tuti rek tuti rek ne bari ha la tuti dal wa la amé tuti ngeen ñoo ngeen ma deg ba def ko suma defas ha dat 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 fi mon kay ne ko yo la ñoo ligéal de wa dat am nga la la boy dat dat gis nga sa wax yi ñoo ñu maddu ko man suma deewul tam ñu mëna ba so da haral suñ baha wo non du dem ñun tam ñu wara jënd daala ñun xalé lay haar le mo le ba moma borom ne bot la am am ma be ci dara bi rek deug deus bu xalé joon ma ñeug daar man duma am luma ñu ñu la jox ma dafa ay kon mo dem sekk mo suma ganar yu ndaw yi lay dem jël diko jaay xam nga lo warta am ñu suñ bëgge yakko nak ñu ñoo def ah agra Kerbal, jauh ya kamu ganar, ya kami I ganar. Nah, lalu problem deh. Kamu jadi
ay soble man lo non moma jaxal na ñegi soble da nga waxale dara dajale ku nekk $20 dara bi ngeen li defal nga jël lol defeko dépense wala wër bi dé am nga sama wéy lol xalé dara yi man duma am ci dara bi dara xalé dara yi fay taw ko xamane nak yaale nekk sama jarbaal na ngeen ñaar dara ana feeka bugun janga bugun janga ya bugun janga wa legi nak Yerem rek am boy jallo dat wara mama dem dat bo ñet dem wañ fana ra jamm deñ wañ ñen ñu ma sa yaay waaw yalla mba yalla fay len